amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jàngeen jëf mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile jotaayu xibaar yi Pape Alé Niang di xamle ni bépp sénégalais bëggul woon tey jile ñu daal di yegg si fii waaye mu ni loole nag dommage maanaam rek lu doy waar la lu ñu rek mënul ta wax la moom Antoine Félix Diome jëriñ bi ñu dénk nag wàllu bi réew mi la est-ce que itam daal dinay rek xam xel ak xalaatam jëm rek ci téeméeri ndaw ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi daal di nekk ci kaso bi foofee ca réewu France itam ña génnoon doon manifester ñoo def rek li gën a doy waar ñu mu gis ni conséquence boobu nga xam ni mbooloo bi def na ko tey jii gis nañu Orange ñoo ngi koy rek daal di yokku ci nag jëm ci wàllu sénégalais yi ak tamit ci koppar yi nga xam ne ñu ngi fay daal di tëdd ba tax na pauvre yi maanaam ñi nga xam ne amuñu dara góorgóorlu yi itam dañuy rek gën di sonn fi mu nekk nii ñoom kay ñoo génn daal di rek mer ba futtu kon ñu gis ni après que solution maanaam saafara amagul ci mbir mi nan lañ koy saafara sax ñoom dañoo jàpp ni couper internet bi kon mooy daal di nekk saafara bi mu ni kon bu ñu am lu ñu bett benn yoon bu subaa rek bu ñu xëyee daal di ciblé li nga xam nag moom mooy Orange ñu ñëw fii tamit di ñu wax ni liggéeykat yi fa nekk duñu ay sénégalais. kon loolee nañu jàpp ne itam dina gën a doy waar fii ci réew mi ndax fi mu nekk ni askan wi mel nañu ba futtu ba dañuy xeex rek seen biir jëm ci wàllu njuuj njaaj bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci sénégalais yi lee ngir nag ñu mën a rek daal di jokk ci service Orange boobee ndax moom journal Le Monde bi gis nañu Xavier Niel moo ko daal di moom te moom am na ab licence Tigo. RFI mu nekk porte-parole gouvernement français Jeune Afrique tamit mercenaires yi maanaam ñu fay liggéey itam gis nañu fii ci Sénégal dañ fiy dugg nu mu leen neexee ngir nag ñu mën a jokk rek ci nu mel kon ñu jàpp ne ñoomee ñëpp ca campagne yi nga xam ne am na ci wàllu njuuj njaaj tamit te mu def rek lu toll ci fukk ak ñeenti doomu aadama ci daal di faatu ñoom seen loxo rek génn ci benn yoon Pape Alé Niang moom journaliste bi lee moo xamle lu nu mel.